asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bii di yaatal xeltu yin ci seen jotaayu ñaan gu nangu. tey ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci ñaan gi nga xam ne li ko tax a jóg mooy bu nit ki amee ay bor yu bari yu mu yoreel ay jëmmu te bëgg yàlla may ko wërsëg wu mu faye ay boram, ban ñaan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtale. mbokk yi dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku mu masawoo ci saxaaba yi ne ko kaay ma jàngal la ay baat, maanaam ñaan goo xam ne soo amee ay bor nga ñaan ko say bor dey bu tolloon ni montagne bi ñu tuddee jabalu Sabir, yàlla dina la may loo ko faye. maanaam daal ci gàttal daal ñaan gi li ko tax a jóg mooy képp ku am ay bor te amoo loo ko faye, soo ko ñaanee yàlla dina la xéewale wërsëg woo faye say bor. mooy baat yi: allahumma ikfini bi xalaalika an xaraamika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka. ma baamtuwaat ko: allahumma kfini bi xalaalika an xaraamika wa aghnini bi fadlika amman siwaaka. Ahmad ak Tirmidhi ak Xaakim ñoo ko solo jële ko ci Seydina Ali radiyallahu taala anhu. ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen. wasalaam.